يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي ديغلو waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi ni ñu ko waxe woon ci waxtaan yi jiitu ak tooñ dara jëru ci xeeb lu mu tuuti tuuti. tooñ nag ñaar yii la, tooñ sa boroom ak tooñ sa moroomum jaam, moo xam muy tooñ goo tey walla goo teyut. yàlla mi nu sàkk nag moo nu mooñaale ak matadi, kon di juum léegi-léegi dafa bokk ci sunu bind, dafa bokk ci sunu nature. ay rëcc-rëcc du mën a ñàkk, waaye nag taxut mu doon loo xam ne dara duñu ci fekk. kon war nanu nuy jéem suñ kemtulay kàttan muy néew lool te yaakaar yërmande yàlla. moom subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim: yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. nee na bàkkaar yépp lay jéggale moom suñu borom subhanahu wa taala. bul bari bàkkaar ba ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla ba tax doo wàññeeku tuubal ko. amul benn bàkkaar ak lu mu rëy rëy bu yàlla mënta jéggale ci yërmandem ju yaatu yi. waaye nag yërmandem jooju li muy yaatu yaatu, njéggal li da ko wutal ay sabab. kon am na luy tax yàlla di la jéggal say bàkkaar. yërmandem ju yaatu ji tamit moo tax mu santunu nu gaawtu sàkku njéggalam moom subhanahu wa taala. moo wax ci alquranul karim: wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum. sabab yi tax yàlla jéggal la say bàkkaar nag bari na lool ba mënuñu andi lépp, waaye sabab yooyu dara jiituwu ci jéggulu ko tuubal ko, rëccu def gi bàkkaar bi te fas yéene bañ koo defati. moo wax ci alquranul karim: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. سن بروم سبحانه وتعالى moo wax ne ñi nga xam ne buñ defee dara lu ñaaw dal di fàttaliku seen boroom xam ne moom dongay jéggale bàkkaar yi, ñu dal di koy jéggulu ca saasa, ñooñu de la leen ca yàlla di faye mooy njéggalam ak aljana. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walladi nafsi bi yadihi law lam tudnibu la dahaba allahu bikum wa jaa bi qawmin yudnibun fa yastaghfiruna allaha taala fa yaghfiru lahum. dafa wàcc yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen dut woon defi bàkkaar yàlla jële na leen fi andi fi ñeneen ñuy defi bàkkaar di jéggul seen borom
seen borom di leen jéggal. waaye nag loolu tekkiwut ne yàlla dafa bëgg ñuy def ay bàkkaar. déedéet, yàlla dafa bëgg ku koy jégglu, ndax jégglu gi nga koy jégglu day wone ne nangu nga ne moo la moom, nangu nga ne moom dong ngay buur, nangu nga ne moom dong mooy mbugale, mooy jéggale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne kenn ci jaami yàlla yi dafa def ab bàkkaar daldi ne yow sama boroom maa ngi lay jégglu sama bàkkaar bi. subhaanahu wa taala daldi ne sama jaam de def na bàkkaar te xam na ne am na buur buy jéggale bàkkaar yi ak di ci mbugale. jaam bi jumaat defaat bàkkaar daldi wax lam waxoon subhaanahu wa taala moom it waxaat lam waxoon. jaam bi jumaat defaat bàkkaar daldi waxaat lam waxoon subhaanahu wa taala moom it waxaat lam waxoon daldi cay teg ne sama jaam bii de jéggal naa ko, na def lu ko neex. loolu day wone rekk ne fii ak seytaane mi ngi lay man ngay defi rëcc di ko tuub, yàlla di la jéggal, yàlla du ci yokkat mukk. bokk na ci sabab yi tax say bàkkaar di rot maanaam suñ borom di la ko jéggal mooy jàpp mii ñuy jàpp ngir julli. ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi bu dee jàpp bay raxas kanamam ñaawteef bu mu defoon ak i bëtam rekk day ànd ak ndox mi wàcc. bu raxasee ay loxoom ñaawteef bu mu defoon ci loxoom rekk day ànd ak ndox mi wàcc. bu raxasee ay tànkam ñaawteef bu ay tànkam defoon rekk day ànd ak ndox mi wàcc. nee na ba mu mujj set wecc ci bàkkaar. am njàpp kon lu mat a sellal la, lu mat a jotal la, lu mat a fonk la, te jarut di parax-paraxee ngir njariñ yooyu ci nekk sax. sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne ndax duma leen tegtal loo xam ne day raxas ay bàkkaar di yëkkati ay daraja. ñu ne ko ah kay ya rasulallah. mu ne mooy jotal am njàpp, maanaam njàpp mu mat sëkk, moo matal sàrt yépp. baril say jéego di dox jëm ca jàkka ja, maanaam loolu tamit day fari bàkkaar. ak julli ba noppi di xaar ganeen julli. dañu wax ne boo dee dox di dem ci jàkka ja ngir julli ji, jéego yi ngay jéego benn boo def dalay sippil ay bàkkaar, maanaam day rotal say bàkkaar. baneen bi di la yëkkati daraja, ngay def noonu di def noonu ba keroog ngay àgg ca jàkka ja. boo toogee di xaar julli gi malaaka yi dañ lay jéggulul sa borom. daañu ñëwaat ci yeneeni sabab yu am solo yuy tax sun borom subhanahu wa taala sippil la say bàkkaar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon yow mi doon déglu ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin